أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم askanu senegal dañu jugé ñun wa immigré tv jaarale ko ci sama kaddu ñu koy woyé fi doyen Moustapha Mbaye bëgg baxé asten bi yépp suñu xalaat ci senegal togay bu jafé bi mu togué ni dañu nekk ci jamono jo xamanteni wax fa dëgg yalla dootul doon ñew song ña am doole wala ña amul doole wala ñi def loi wala ñi buñu xatal wala ñi manam di note fiñu wara yobbu suñu beut suñu xolin suñu jangat dañu ñëk rañé né Sénégal gi ñu nekk ni jamono yi nañ leen nangu né xalé amatul mag amatul kilifa amatul surga amatul bop sa bop la te buñu né bop sa bop mo nam kenn deggatul ndigal kenn amatul ndigal boy joxe wala boy jël mu daldi la nuro nak geej rek lay nuru ndax tay geej ñepp xam nañ né jël ñu mag yi fuñu dajé yu ndaw yi won nañ leen warax nañ leen waye nak amna ci jël ñu ndaw yo xamanteni suñu borom mo len di aral bopam ba nga xamantene dinañ tabbi ci biiru jeun yu magi lekkale fa ba pare gennat lo nak mbiru suñu borom la waye nak suñu borom dan nañu xamal ne mag ñi ne ñiko deggal gem ko and ak mom hala lillahi hala rasulullahi rek mu muccel la ci yu bari té lol nak mi ngi ko tek ci lima wax sanka moy gi né mankélé nañu kilifa mankélé nañu ndaw mankélé nañu mag ñu doon nuru yalla nama yalla bal ci wax gi dañuy dem ba yoré jikom melawu kaanu melo mag ñi dañ nañ wax naan li ram ci ñak bi la jëm jappaleen lu ko me bu fa duggé du fa gaawa joggé waye ñun yaakar naane senegal ak jangat biñ ci am waxatu ñu li ram ci ñak bi le dedet li nekk ci biir kër yi mom lañuy ñaan suñu borom am katanu foot ko ba mu set balé ko ba mu set raxas dem sanni ji taxte musul bok ci ñun musul bok ci askanu senegal musul bok ci doomu senegal musul bok ci yarën biñ yaré ni senegal ndax mag ñi kilifa yi ci kër yi lañ daan nekk fa lañu daan tamé di sam njabot gi di len ar di len tektal di len xir ci lu bax di len ko waxe diko jëfé da melni sax ñep légui ay xalé lañ ndax ta xalé rek moy jog di topando wa buy topando yalla na topando lu bax kon loy def ci kanamu xalé rek na doon lu bax na doon lo xamanteni xalé bi bu ko defate dañu ne eskay jeureuf waye nak lolou nak ndaysan mom lañu lajj ci biir kër yi lolou lañu lajj ci biir kër yi ña wara jangale ci kër yi jangale tuñu ña wara jangatuñu bu ko defé nak bop sa bop bi gëna feus tax té li ngeen di gis ci mbéd mi yépp wax ji jëfin bi buñ ko gisul woon duñ ko wax buñ ko deggul wonit duñ ko wax li ñi jëfé ci mbéd mi yépp mom mo nekk ci biir kër yi té loolu nak li ñi ci mën rawalé ar ñu ci moy bu wesso suñu diiné ndax té ay diiné ñu nga fa té diiné yi wax fa dëgg yalla topaleen kessé dina la muccelo ci yu bari waye nak yalla def na né ci bopam mom amna ñuko gëm amna ñuko gëmul motax forcé wul kenn ci diiné waye nak aada ak ciosan moy da nga nek ci anda bo xamanteni tok ci am loy xeexlu am lo nga laan waxal sa bopane li xeexlu nako sama deret li xeexlu nako fama bok li xeexlu nako jëm ji ma doon
lolou nak bu wesso nga sekhlu ko gisso ci se ñala jigé ñi la meñ kenn defé ni kenn waxé ni dang koy gëna sekhlu lepp lo gis ci mbéd mi ci kër yi la joggé il faut ñu tatane xalé yi ci biir kër yi wax ju metti ji wax ju ñaaw ji wax ju ñu wormalul bi wax bi nga xamné sangu ñuko sutura bi ñi dëgg ci mbéj mi tebuñu teub rek wax ko dédét teet wax fa dëgg yalla ci kër yi lañ ko déggé ci kër yi lañ ko gissé ñen ñi nak di dañ wax naan kilifé yi dañu bayyi seen loxo wa ñu ko tek nak findel ko ci kom kom ndaxte talatuñu luddul luñu dundalé seeni njabot doomu adama bo démé beuseru sukay jeex amatu lolo sekhlu ah wax fa deug yalla duñu né da nga am fidé dédét da nga déssé di da nga woyogul waaw dañuy jaawalé nak woyé di ak am fit ñen ñi fokk nañ luñu def fit la dédé du fit waaw ñak xam la rek né bala ngay xam nak ñak xam sonnal la lol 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 Sénégal nak boy ni mako waxé ci ngeel ben bi ñongi massaw kep kuy sénégalais nga nek biir Sénégal ak nga nek bitim rew dinañ wax né ah gennu nopati jabot muy golo guddena lol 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 wayé los kelal rek borom yekko Sénégal la fa am ni jappelé né képp buy sénégalais nek bitim rew lepp la fa am ñom ñu ngui koy yek ci bitim rew ñu ngui koy yek ci seni sux ñu ngui koy yek ci seni xol ñu ngui koy yek ci bén ci bir sen bir togaay ak yek yek lepp lu fa yaxu rek yax laalel nañu fa ñi nek bitim rew lepp lu fa rafet rafetalel dañu ñi nek bitim rew Sénégal ben Sénégal la suñu gal la Ablaye Mboub dan nako way Sénégal suñu gal ñew leen ñu manko ñu jow ku mënul jow ah wax fa deug yalla war nga jëm jang jow wala bo mënul jowit nga tok and ak ñi jow waye buñu joxé jux joxi jux yow nga jow jëmele fenen gal gogou du terre egg walit famuy lek famuy yegg du ah du neex lol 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 ñokay dawal kon bok lol dal lañ ci amone manam jangat bi ñi am ci situation Sénégal bi bala ñi ñew demat ci yenen étape yo xamantene mi ngi laal droit ak ay loi waye société sénégalaise niko sang bu mag bu daan wax ndeppali nak dafa jot ndeppali nak dafa jot di ñaan yalla yalla wacce fu sutura ak jamm ak salam degeural suñu diine muy diine bu mu meunti doon jox way juri cieur bi len seeni dom yi wara meun jox way juri jox seen dom cieur bi len wara jox ñu tegg yeb ci yoonu siratal mustafima ak ci yoonu jangu bi bu ba suñu borom kat ah dana ñi ci jappale tu bari xettali di len jaajeufal seen jangatu situation Sénégal baye ko ci kaddu immigré TV kaddu Moustapha Mbaye ci Allemagne di len jaajeufal